asalaamaaleykum wa rahmatullah dal leen jàmm ci seen émission lii rek di live record di émission bi ñu jagleel ndaw ñi tey incha allah ñu ñëw fii ci jàmm gën fekk ci suñu benn xarit suñu benn mbokk bu ñu bokkandoo benn koñ bu ñu juddoo yarandoo màggandoo defandoo lu bari muy Serigne Ñambe Jong di éconoculture mooy kuy def économie ba pare di yëngu ci wàllu culture kon balaa ñuy sori dañuy jox Serigne Ñambe mu nuyu ak mbokk internet yi Ñambe salaamaaleykum. waaleykum salaam Ismaïla ñoo ngi siyaare bu baax a baax yéen ñoo ngi kontaan ci yéen bu baax ndax seetsi bi ngeen ñu seetsi ngir bëgg lu baax ak bëgg suñu yokkuteeg ñëpp rek ñu ngi leen ciy sant bu baax di leen siyaare bu baax di siyaare mbooleem ku ñuy teewlu ñoo ngi koy siyaare bu baax di siyaare ñëpp jërë ngeen jëf kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. ginnaaw nuyoo bu matale boobu du ñu def lu dul laaj Serigne Ñambe Jong gis na ni ngay yëngu ci wàllu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg mag ñu baax ni ko ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba nga bokk ci communauté mouride nan nga def ba tey ji nga doon ab jàngkat. ñoo ngi kontaan bu baax ci laaj bi ngeen ñu laaj ndax dinañ ci bég lool te daanaka yàlla lim dogal ak dogalam ya jàngkat dañ koo donn ci sunuy maam sunuy baay ñëpp dañuy jàng xasida kon loolu bu ñëwee foofu rek lan war a jaar moo waral nuy yëkkati xasaayid biñ doonee ay tuut tànk nag lañ ko bëgg ba léegi ñoo ngi ci waaw te duñ ci tàyyi mukk sayyiduna muhammad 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 kumra isa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm kum tifli ñaanal la dootoo joote fa yàlla kum raay sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm kum tifli ñaanal la dootoo joote fa yàlla sayyiduna muhammad sayyiduna muhammad sayyiduna muhammad sayyiduna muhammad sayyiduna muhammad sayyiduna muhammad def leen nii nu màggal sayyiduna muhammad biñ doonee tudd tànk lañ ci nekk doon ci yëngu man mii bokkoon naa ci ndax koñ bañ dëkkee woon sosoon nañ ci benn daayira Miftahul Nasri te boo ñuy expliquer histoire u daayira boobu nan nga def ba jot ci ak nan nga def ba bëgg. ñu ngi gërëm bu baax sëñ Abdou Guèye Murid Sadikh moom boo gisee daayira bi egsi fii moom jóge ci ak sëñ Modou Fall moom it sa mbàjjan Xadi Joxaane yaa sooda dànguro ak sunu yaay yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekkoon ñëpp nga xam ne ñoo ñu tette jàppale nu ci bu baax a baax a baax a baax nga xam ne wax dëgg yàlla din doonee tuut tànk lan ko nekkoon di ko def ba tax na ni daanan fow yi nag waaye ci biir fow yi nga xam ne moom lañ daan fo ci la gaa yi doon ñu fekk di ñu jël di ñu buux ci daayira boobu ba léegi nii moom moo waral ñu koy jàng waaye maam jaar na fu bare waaw loolu moom xam naa ne buñ doon toog
di ko waxtaane xam naa ne moom dinañ fi yàgg lool waaw ci ay jaar-jaar yun jaar ba yëf yi taxaw. nga cité sànq ñi nga xam te ñoom ñoo jàpp ci loolu. si Abdou Gueye bi nga wax. ak suñu bàjjan ñu naan ko bàjjan Fat ma joxaan nuyu au passage ñëpp suñu loxo ci loxoom lañ jaar. mais nga am benn tur boo tudd muy Soda Dangoura. moom yatam la yoroon toppoon seen ginnaaw. waaw maa ngi fàttaliku sax ndeysaan su ngeen mosaan yóbbu kees. ba ñëw buñ daan fubal. lu muy taxawee ci koñ bi di yuuxu. wallaahi di kii ak yooyu wallaahi maanaam seen relation ak yaa Soda Dangoura. tey boo ko doon wax ak daayira bi. waaw parce que gis na ni sax këram moo nekkoon siège bi. moom moo nekkoon siège bi waaw. maanaam noonu la fi daan dundee ko moom ak daayira bi ak xale yeeg yooyu. waaw maanaam yëfi gone rek xam nga yëfi xale moom naqari naa lijjanti. waaye nag dañoo jàpp rek muñ te bàyyi. moo waral nu yegg si fii ndax lu nekk def nañ ko ci seen kër googu. waaw lu nekk def nañ ko fun mësaan a jublu buñ dëppee foofu la ñuy wàcc si. daaw nu manqué luñ lekk daaw nu manqué luñ naan fa lañ daan tëdd fa lañ daan fanaan fa lañ daan sangoo fa lañ daan defi lépp. waaw ñoom it wax dëgg yàlla ñuy ñu baax ñoo xam ne bu ndee ba daayira bi yegg si fii yàlla ak ñooma ndax buñ demoon ba nga xam ne dañ koy def ñuñ ciy tereet. kon it nëgë ni si kenn ku ne yaa nga ca leneen. waaye nag dañoo comprendre xam ne xale moom day def yëfi xale. lu nekk def nañ ko foofu te teewul dañuy muñ. maanaam jàppale nu daal jàppale nu waaw moom de wax dëgg yàlla moom ñiy jàpp ci yëf yi moom ci la bu baax a baax. muy yaa Soda Dangoura waaw. Ñambe yow yaa nekkoon xëy na jànkat. mag bi nekkoon ci daayira. parce que peut-être comme ni nga wax da nga am chance doon ci suñu wéyju wala boog nit ñu la jege. peut-être loolu moo la poussé ba tey daanaka ay tant yu mag. yaa ngi nekk di ko taxawee tey aussi tamit nga yor sa liggéey bopp. parce que bu ñu fàtte ni tailleur nga. en même temps élevage nga. maanaam nan ngay boolee programme tant yi ak liggéey bi nga xamante ni ci nga nekk. ci laa nekk waaw loolu moom metti na lool ndax mbirum jàng daa mel ni dafa fiir mbirum élevage moom it fiir na liggéey bi tamit ñëw moom it noonu waaw ba tax na ni daal noo ngi ci jàll lépp lu ñëw it noo ngi koy doxale ni mu war a daal fekkee suñu liggéey am naa ñoo xam ne jàngal naa leen métier ñoom ñoo fi nekk lu may ñaawit bu ma teewul bu ma ko daggee bu ma leen joxee ñu ñaw ko waaw mbiru élevage bi tamit naka noonu léeg-léeg ma génn bàyyi leen ak nag ak xar yi ñu nekk ci di xont ak yooyu ma amee temps nag man maay xontal sama bopp waaw noonu daal lay demee njàng mi it buñ ko waree def rek def ko comme am nañ ñoo xam ne mën nañoo nekkal suñu ginnaaw ci wàllu élevage beeg ñaw bi moom maam du doon kii. tey mbirum jàng boobu tey boo ko doon présenté internet bi maanaam ban jàng tey nga leen di may pour ñu xam ne kat ñaar niveau fii la toll parce que kat. am na ñu lay nattam rek sëñ Xaadim Gueye. ci voix beeg olofal beeg yooyu. surtout xanaa di ko may Sidi Jingali. dama nekk ba France. yàlla moom da lay bëggee lool. ndeysaan waaw. am na sax cantu yam koñ ba day nelaw su ñam bi ñëwee nga yeema. ndeysaan wallaay. kon donc lan ngay jox gars yi pour ñu xam ni kat ñambe mi vraiment. lii moo tax ñu invité ko ci. ndeysaan. wa xurrati axyurina abadan Muhammad. abadan Muhammad man sananaka tuhakil basara wal jinna wal malaka lam yubasara haka siwaka khayruhu min al wara wa anta khayri man la yasawara maduka ajasal lasi tafakkura ya khairan basirin sakara da'awtu lillahi alin basara wal jinna da'irul adin basara sudum sana ilahi bil munajate wa
أبدا أخنا يدي أنعاتي دل علي العلماء والأولياء من لا يسال هوتي والأولياء قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام هديتي موجيلة كل مليت كان مناسعا ومساء المليت ما فات واجع النصارى الله لي بلا إله إلا الله يا سائلي عن سبب تعصيمي يوم خروج شيخنا الخديم من داري توبيا بمبك باري بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم سبت سامين عصر لخدمة المختار في سهر سفر خرجت يوم سبت سامين عصر لخدمة المختار في سهر سفر تاريخ بموي junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak ñett lim bile wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti ku réere mbir day laaj ka xam la mu xamul laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul gumba njaacaar laa ngi te ngeen ne wedam man ko xamul laajul ko xam xaw mawlayam ko toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bum ko xul fulaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw saytaane xamme mbugalam nan jéema roy roylu rijaalu laayi nan jéema roy roylu kunu jaani laayi noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba nuroowul ak civil keroog payoor ba noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba nuroowul ak civil keroog payoor ba li waral màggal gi mooy defar àdduna ak alaaxira seytaane bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noon yu bon ya seytaane bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noon yu bon ya Cheikh Modou Moustapha yaa ndi raay bi yaa fi def jumaay ji yaa ndi Cheikh Bamba ci bi mooy waaja moo jara way moo jara joxi daaya moo jara jaamu mooy borom wilaaya mu jaari ndar bëgg mel ni daaru ñu daal di koy jalax mu way ndakaaru noon yaa ko dal di génne néegi Mbàkke baari sandar masa nga naan ko ndar ngay jaari boo xale mee yaari guddi ndakaaro bu dégg wax ja Bamba mbër ma wax nga waaru isa sakartu salikal mabita wa salikal lamina wal sabota sabran jamilan Mbàkke yaa wakiirlu yaa wóolu rabbul arsi maa la wóolu lu ma ta wax Seex Bamba wax na loola lu ma ta jëf Seex Ibra jëf na loola amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin yal na yàlla nangu amiin macha allah vraiment mu doon kaddu yu riche surtout ci côté bind ci côté wolofal aussi tamit ci côté jàngale vraiment dañuy gis ni niveau bi ak xam-xam bi ak buñ koy nattamlee par exemple li xew tey diñ ci gis différence bu xaw a uute ñam bi li xew tey mooy tàggat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen tuddee vraiment ak monde biñ nekk doon ay xale yoo xamante ni
dañ jug pour baax mais xëy na amuñu chance dajeek ñu leen wan yoon bu baax wala boog peut-être monde folklore beeg kii bi yóbbu na leen ba da ngay gis sax tey am na ku ciy def émission bu mag mais vraiment day doy waar daal c'est ça tey par rapport ak yéen chance bi ngeen am ba peut-être niveau bi am nii tey boo doon waxtaan ak ñoom pour conseiller leen pour wanaat leen ko yan kàddu ngay ni dénk pour ñu xam ni kat tagg yoon sallallahu alayhi wa sallam ak ay jàng xasida ak ay bayit ku koy def dafa war am comportement bu boo war a mel. waaw jërëjëf sëñ Ismaïla ndax laaj boobu nga laaj bëgg ñu baax rek la te maa bëggoo ci leen lu dul lu baax waaw da di njàngum xasaayit dañ koo jàppee jaamu yàlla njàngum xasida noonu laa ko mën a jàppee ndax sëñ Tuubaa bu ko bindee tagg yonent bi la ko kii ak kiyal sun borom waaw jàngale ay jikko waaw waaye nag njàngum xasida sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ay sëñ Xaadim Gey ay sëñ Akasaak sunu kilifa yooyu kenn ku ci ne yoroon nga sa métier moo xam ne moom ngay yor ndax métier dafa baax day taxa nit lu mu yor rek dina ko mën a téye moom moo koy mottali lu ci baree bari nag fi ñu ci juume mooy ñu teel a bàyyi métier mi waaw maanaam loolu moom maam ñu ci bari dañ ciy juum waaw dañ ciy juum bu baax a baax ndax métier mooy waral nga yor dara ci sa poos di ci mën di faj say soxla. parce que olof day wax ni ku lay diri buum ci ndong bul taamu fu muy jàll. mu ngoog ndax liy wax ji mooy boo liggéey faaw da nga def loo xam ne moo lay mën a may xaalis waaw te loolu boo ko jëmee ci xasaayid yi faaw mu am folklore faaw mu am foog waaw faaw mu am ndax li nga cay koom ma nga cay séentu mooy waral loolu. te am na xam ne boo fa laalee koom bi di ñëw. waaw mënul ñàkk tamit moo tax daal ñun ndaw ñi dañoo war di xen ma daal ba nga xam ne njàngum xasaay ni bu demee nag ba nangunu ba nga xam ne dañuy soxla fu baree bari ba nga xam ne amatoo jot goo xam ne di nga mën di liggéey bu boobaa nag moom bu la neexee mën nga bàyyi métier meeg yooyu yëpp de kii ca. d'accord léegi par rapport ak liggéey bi nga wax tamit jàng daf cee bokk. parce que léeg-léeg tamit di nga gis tàggatu yonent yoo xam sallallahu alayhi wa sallam jàngum gumba la ñuy jàng. ba daanaka bind bi. yow boo xawee dégg arab sax boo comprendre li ñuy wax. ci maxaali ci prononciation beeg yooyu. jàng bi tamit ci am solo. waaw loolu sax moom moo ci ëpp solo ndax loolu moom moo ci ëpp solo xasaay sax fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqoo waaye seetantal ko day maanaam day lu am solo jàng ko njàng mu wér njàng mu leer day lu am solo loolu moom moo ci ëpp solo ndax ñi lay déglu am na ñoo xam ne mokkal nañ li ngay jàng ña nga ca seen lal toog di la déglu am na ñoo xam ne ñu ngi ci baas bi mokkal nañ ko ñu ngi toog di la déglu bu fekkee nag daa am ay rëq-rëq loolu it day loo xam ne jar